xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D kii di Birahim Seck di njiitalu kuréel bi ñu dippee Forum Civil daal dinay fekk ji kii di Bougane Gueye Dany ak Pape Djibril Fall jëmale ko seen sàkkuteef ci bi nga xam ne dañuy laaj ci régime bu bees bi ngir ñooñee daal di andi ay leeral jëmale ko ci 8 milliards yi nga xam ne dañoo waxoon que ne dañ koo daal di débloqué daal di koy jébbal ñi nga xam ne ñoom la inondation yi sonaloon ci réewu Sénégal en 2024 te ñu féete woon ci côté fleuve Sénégal c'est li ni mel kii di Birahim Seck ne ngir akub exercice de transparence si bi nga xam ne Sénégal yépp dinañ daal di xam fu 8 milliards yu état bi débloqué woon daal di koy jëmale ci waa Podor daal di koy jëmale ci waa Matam waaye tamit daal di koy jëmale ci waa Kédougou ne état bi dafa war a daal di amal akub rapport daal di wax Sénégalais yi 8 milliards yooyee fan la daal di jaar ndax ne boo demee si ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di dëkkee Matam Kédougou ak Podor ne ñooñee daal di fay nekk ay population daal di nañuy xamal ñëpp que ne ñoom 8 milliards yooyee dañ koy daal di dégg waaye 8 milliards yooyee ñoom laalewuñ ci benn yoon ne en 2024 lu leer ba am moom mooy que ne ñooñee lu méttee métti lañ dundoon jëmale ko ci inondation yi nga xam ne fleuve du Sénégal lu muy déborder moom moo ko juróon te ne li ni mel état bu Sénégal da cee war a daal di andi ay leeral ñu daal di xam 8 milliards yi nga xam ne moom lañ débloqué woon fan la daal di dugg réellement ndax ne état bu bees bi ñoom ñoo ootee jub jubal jubbanti te ne lu waay di woote woo da ko war a daal di nuroo. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.